MashaAllah. Yes, sir. Where is Zeki? Samagra. Samaharit. From Twins Studio. Twins Vision TV. From Kemasar. Negra Actor. Apa kau punya belanja sejam lihat? Aku belum sini aja. Terus mungkin sini kan? Masya Allah. Terima kasih siapa pun semua tu siapa tuh? Mungkin lebih dulu di lantai aja pun. Jangan geram. Writer bilang sang. Kita YB. Jangan geram. Kita plus mari. Kudis dengan deplase wakam netai kirmasar mulai nol. Kudis dengan deplase watai hamli. Dapat kirmasar mohon tak haji. Kudus dengan deplase watai. Hamni. Mister Maksyaf Ahmed Bigan Sar mohon nyor. Kudus dengan cewatai. Hamni. Ajirin yuk amjam dien. Cheikh Tidiane Sarr kenen la ku bes la ci milieu politique bi mais ndegete yo yag na def lu bax ci gox bi Cheikh Tidiane Sarr yow yaay kan
assalamu alaykum ma ngi nuyu ñep di ziar ñep di la jaajeufal bon man la cheikh ahmed diane sar dekk keur massar nek acteur de développement acteur social bon ñu nak dañu dekk keur massar ngir aider population ak jappalé len duguti bi di def ay visite de proximité pour and ak ñom pour ñu liggéeyno ensemble amna ay projet nak ci projet bi ci bi projet dinañ taxñel lepp ñu démé ci bir inshallah bon lool nak moy suñu mbébet pour and ak askan wi and ak ñom liggéey wa cheikh diane tay keur massar nek na département Burkademu, président Macky Sall ñu no fi di def pose premier PAB usine de recyclage de déchets suñu défé keur massar département day am ñetti commune d'arrondissement Malika Yembal ak Ñakurap légui cheikh diane sar yow commune bi ngay compétir ban la wa no xam nga ñun actuellement ni ñun ñi ngi ci nord xama côté bi ñu nek ni ñun côté bi lañ bëgg jëngonté moy Malika wa moy kan zone nord bi xama côté bi nak lañ bëgg sensibiliser nit ñi and ak ñom pour ñu travailler ben travail ensemble bon yalla def na nak comme président mom jël na mbëbëtam ba xaj ko bon dinañu dimbali nit ñi nga xamni dañuy doyga juk ci système bi xama ci système bi moy zone yi nga xamni par exemple zone yi dañ leen oublier moy côté bi nga xamni mom lañ nek ni zone bi c'est une zone de l'oubli dañ leen faté complètement ci mbir mi bon ñun nak ñu dug juk and ak ñom pour liggéey ngay def pour zone bi nga xamni dañ leen faté ñun ñu xamné ni ñun ñi ngi fi pour and ak yeen waaw cheikh diane man dama japp né suma nekké observateur simple keur massar ma ngi depuis 2015 mais deug amna ay manquement ci walu commune environnement lepp culturel lepp amna ay manquement waaw li nga yow ban yene nga am waaw li nga wax deug la parce que ñun warana dañu def ay visite proximité dem ci askan ñu deglu ñu waxtaan ak ñoom ñay deg ñu taxaw fep fu ñu dem duggu amna bebeut bo xamni ñu ngi koy joy xama déjà que ñun côté bu ñu nekké waxuma sax côté bu ñu nekké mais keur massar en général bo jëlé keur massar en général xama man dem bi mu duggé côté sori station ba dama am lu mo metti xama parce que président daw bi bi ñëw fi dafa non carrément affaireu mbënd keur massar dafa wara jeex mais gis nga li am barki dem xama ñun nak suñu mbëbët loolu la ñi dig pour ñu ñëw and ak askan bi ñu travailler ndo ensemble déjà amuñu infrastructure ñi dig amuñu lampe doy ñi dig amuñu tali doy ñi dig amuñu sécurité bu doy li nek keur massar boko doon lim du jeex ñu nak dañu ñëw pour apporter benn couche couche bi ñu apporter moy ñi dig li nga xamni moom lañ bëgg muy suñu mbëbët buñu population bi jappalé ñu and ak ñom liggéey bon duñ def tek travail achat de conscience parce que ñun dañu am projet bo xamni dañu waxtaan ak nit ñi li lañ bëgg liggéey ñu andando liggéey ensemble parce que genre collaboration lay doñ xam ñu def ñu ben achat de conscience mais dañu waxtaan ak nit ñi pour que ni dëkk bo fa dëkke yow mi fa dëkk ya ko wara défal président mi kërëm di mi kërëm and ak gouvernement di liggéey man na ngi sama biir kër suma yow bala may défal dara sama kër lay défal ba paré kon képp ku ci nekk war nga mëna défar sa fi nga nekk manam sa kër sa buntu kër sa buntu nekk ngay defar genn defar sa dikker genn defar sa buntu keur yaangi di kon déjà sa keur ngay defar ba paré né doga djiblu ci population bi ki bu defé keureum ki defar keureum ki defar keureum ki defar keureum buñu dayé ci gox bi dinañ mëna defar gox bi ñu nak mbébit bobu lañ am ci keur massar pour que ñu and ñun ñëpp ñu travail def ben travail ben bloc parce que liggéey bloc la xama nekku ñu lañ ñoo xamné par exemple dañuy wër nit ñi né len kay lan and ak ñun ñu jox len ñoo ñun dañuy bëgg and ak nit ñi liggéey ki and ak liggéey day am ben gëm gëm ak ben passé bo xamné da koy leer ni ki li la bëgg ñu and ak ñam ci loolu ben remarque lay def politiciens yu bari politiciens yu bari ben remarque lay def man politiciens yu bari 21 jours de campagne dañuy pétubé nit ñi dem ci biir kër nit ñi soit disant visite de proximité dem ci dem fu nek lañu dem dañuy yombal sen bop mais yow def na sama ben enquête bu ndaw lata nga dugg ci politique bi da nga genné sa poste di dimbali askan wi lata nga genné lata nga dugg ci politique bi da nga am xel di woné yoon bu askan bi wara jaar pour am dara bu melni yow da nga am link ak finance islamique nan la démé ah non man de rap sur la nékkone bon difa liggéey ba am fay partenaire yo xamni suma len sollicité ñom dañ may fekk ci xam du lepp nak lañuy wax te ipi tamit nit ki du dembali nit ki ba paré taxaw naan dafa damay dembali nit mais yalla daal defal nañ ci sutura yalla defal nañu jamm ba ñi ngi dugg ci nit ñi di waxtaan ak ñom di len jappalé te yalla tax mais yeneen candidat yi am nga relation ak ñom ba non man awma relation ak ben candidat xam man damay def sama politique ama manière ama façon xam parce que politique politicienne man defuma ko xam man limay def moy ñi may andal dañuy gëm ni dañoo wara and liggéey dañu and liggéey
mais man amo relation ak ben politicien xam so mo way ci walu politique sax suma neela jappale ma ci li pour li ñu and liguey parce que lepp rek dañuy travailler ensemble so demone tay ba yalla sam borom yokku maxam bi yokku dayo bi wa keur massar bëgg la xam la ku melni président de la république solo talay loxo pour nga ñew ci majorité présidentielle bi nu wi démé ah non xam nga par exemple dëkk bo gis dafa ko jité té képp ku jité dara ya ngi dégg bu la woyé pour mu liggéey ak mom da ngay dem and liggéey ak mom manam politique du question que ni par exemple président mi ngi côté képp ku mu wo war ko liggéeyal kon ce qui veut dire que ni yow dara ñorula lepp lu ñor nit ñi kikoy jité bu la woyé da ngay ñew and ak mom liggéey bi moy sa xam xam ngay jël yobbu ko ya ngi dégg proposer ko né ko man li la bëgg ñu and ci li la mais président mi ngi liggéey président mi ngi liggéey non xam nga mi ngi liggéey kenn garantou ni président mi ngi liggéey ya ngi dégg képp ku ñu fal amna lu tax ñu fal la ya ngi dégg le président mi ngi liggéey mi ngi def liggéeyam ya ngi dégg ñun bu ñu woon tay pour ñu and ak ñom pour ñu and ak mom liggéey pourquoi pas dañu and ak mom liggéey parce que ñun loolu mo ñu ñor ñun ñu ñor moy ñu andal ya ngi dégg ak ñu top ci ñom ta yaakar ñu ya ngi dégg am luñu denk am luñu sas ya ngi dégg ñu yag def social ya ngi dégg ñu yag di leen dimbal yag di leen jappalé ñoñu ñoma solliciter tay pour mo meuna ñew jorongante ak population bi pour mo meuna ñew nek ci geew bi and ak nit ñi liggéey xam bu dul won ñi nga gis ni man duma taxaw fi xam parce que yag na def social yag na waxtaan ak ñom yag na dimbali ay nit ya ngi dégg ta ken ñiguko ken xamuko defuma media defuma dara xam mais dañu tok ñu waxtaan ñu xamni vraiment ñom am nañ confiance ci man wolu nañ ma ñu ne nak nañ ma jittal pour ma dem ci jongante yi lolu mom moy suñu volonté tay bañu mëna taxawal li tay rentrée politique lañu def gis nga li fam mais ben commune qu'est-ce que ngeen di compétir muy Malika wala yeneen commune non pour l'instant ñun pour l'instant ya ngi dégg keur massar nord ya ngi dégg lañuy déparé ya ngi dégg buñu démé ba ci biir bañu waxtana tay suñu biir ya ngi dégg après ñu jéma xol nak nan lañuy def mais pour l'instant ñun ñi commune ñi keur massar nord mais monsieur sar ba xam nga né tu as du pain sur la planche xam lu tax ndax ki fi nek tay muy Moustapha Meng ñi né nañu liggéeyul ñi né nañu liggéey na ñi xam nañ ko ñi xamuñu ko nu muy démé non xam nga man j'ai pas l'habitude ya ngi dégg di wax ak di wax di tuddu nit ko xamni il n'est pas présent bu doon débat bo xamni mom dafa tok ma tok amna droit tuddu turam liggéey naan liggéeyul de toute façon ñun dinañ def suñu couche ya ngi dégg pour une population bi ngi ñun dañu ñëw pour liggéey bon man loolu la amone pour wax parce que man damay xamal niki ne ñun ñi ñu top te top suñu ginaaw dañu ñëw pour and ak ñom liggéey ñen quand tane ki fi nek bon population moy jiss ak ne liggéeyul ak liggéey na ak liggéeyul mais dal ñun bu ñëw nañ apporter suñu couche voilà jërëjëf Cheikh Yar Sar ci touru Séoul Sénégal ñu ngi lay souhaiter la bienvenue sa rentrée politique yalla na ci yalla def jam yalla nga am ndam jërëjëf Cheikh lu ñu lo faté won bon di len remercier parce que wax deug yalla liggéey bi rafet na jaar na yoon wax deug yalla di len gërëm di len sant ci sen téway parce que mënon len lan ci baña fek bon comme jox ngone déplacement ba fi ñu len gërëm di len remercier merci jërëjëf Cheikh Yar jërëjëf jërëjëf Ahmed Tidiane Sarr Ahmed Tidiane Nigal Cheikh Nigal
Sénégal, Sénégal. Même pas 1000 francs, nous avons fait
garab bi nga xamni bo waré dem hôpital jënd ko 5000 francs même pas 2000 francs ding ko am fi ci gox bi muy espace yi nga xamni dess na ni té pour man wa gox bi ñoko wara mom mais buñu sagal ba keneen ñew mo xam ku mëna nek mairie amé lo xay madame sœur Assalamu alaikum ma ngi nuyu ñep ku nekk sa tour ak sa sant di jappalé sama doom bay monsieur le maire billahi wallahi do la am merci beaucoup merci beaucoup merci beaucoup à vous allez frère bidé yes allez ñeneen ñi leen soxla bari lañ way yow lañu bëgg yow lañu ñëw yow lañu téré yow lañu salam alaykum wa rahmatullah buri brand ñu ñëw yépp dëgg la ñëpp taxaway ci téré bi ma ngi sant yépp ñëpp ñu ñu tay dama ko tan ci ak ay nit ñu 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 bëgg ci ñi do mëna jur ñi ñag nañ ko social yag di dimbali ay nit akene fekk ni du état ñu lepp ci ko fa jëgé di dugg ci biir nit ñi di waxtaan ak ñom di liggéey ak ñom ensemble yalla def na ñun suñu façon taxelin dañ di du achat de conscience ñu lepp lu ñu def suñu moyen propre lañ ko defé depuis 2018 yes allo allo ak nit ñi di dem dugg ci bi keul waxtan ak nit ñi waxtan ak mouvement yi waxtan ak groupement yi waxtan ak association yi do ba tay ñi dox ci ñom di wax ak ñom ñun nak luñu bëgg moy and ak nit ñi ak population ci seen bëgg bëgg ak seen bëbëk ñu and ak ñom liggéey ñun liggéey mo ñu ñor pour keur massar pour ñepp am li nga xamni liggéey rek mo muy dëgg ci bir lolu groupement de famille ñu dañu waxtan ci biir créer benn association bo xamni pour cellule la cellule li moy kayma nappé kayma may la kayma jangale luy nappé ko gën ñun dañuy and ak ay nit pour liggéey mais pas pour dem ci ay nit pour jox leen xaliss pour ñu jappalé ñu ñun luñu bëgg moy li nekk suñu xel ak suñu xalaat nekk ci xalaat ñëpp parce que nit ku nekk da nga wara dem ak ci 6ème sens ci 6ème sens moy yow li nga am war nga ko exploiter li ngay exploiter moy nit ku nek dafa soxla financement te ñun bo ba tay ñun dañuy tok ci walu social di financer ay jeune ak ay nit pour ñuy liggéey ñu créer nak ben cellule tuddé ko société mouvement rapide lo xamni par exemple du genre level alors jappal ma japp dañoo jël ben mouvement bo xamni tek ko pour and ak jigen ñi ak association yi pour liggéey liggéey bobu nak dafa am lu ko ëmb liko ëmb moy ku ci nek war nga mën na xalaat li nga xamne mo nga bëgg def nga dem def ko sans nga talal sa loxo ñun talal loxo lay bañ ñun dañu bëgg képp ku nek ci benn gox di liggéey nga bañ talal loxo talal loxo way ta ci la non way talal loxo ci walu politique dafa wara jeex Sénégal jox ma ma jox la dafa wara jeex jox ma ma dem liggéey ñun fofu lañ tollu ci domaine bobu lañ nek mo tax ñu jël suñu engagement ak suñu responsabilité ki ni ñun dañoo wara and ak ñepp ñu liggéey ñu jappalo def benn say andando liggéey ñun lool moom taxu ci biir xaar ci biir loolu ñi gi remercier ñi nga xam ni dem ñu fi ñew ñëpp xat na wax dëgg yàlla xol yi fees na li fi nit ñi wax tamit wax dëgg yàlla doy na seede xam li ñu mën mooy dinañ leen jàppale ba fi jàppale yàpp dinañ fexe le tout ba lépp li nga xam ne jot nañ ko wax parce que def nañ ay visite de proximité xam nga ànd nañ 1500 adhérents yoo xam ne dafa bokk ci biir MCPS mouvement pour le changement et pour le progrès loolu rek ànd boobu rek dafa doy mouvement pour le changement et pour le progrès kon ci biir loolu dañuy woo acteurs yëpp di woo nit ñëpp ñu ànd ak ñun def benn sac àndandoo ñun ñëpp ensemble liggéeyandoo ensemble
ñu bayyi talal loxo bi bayyi ñaan bi bayyi politiciens bu ñew jox leen dara pour ngeen jappalé ko lool achat de conscience ñu di ko def ñun lu ñuy def moy dañuy def ben collaboration pour ñu and ligue jappal ma japp ñu and dem ci kanam pour que képp ku ci nekk fa nga nekk sa dox nga mën fa lijeent li nga xamni loolu yow ya ko mom kon ci bir loolu ñu penk lepp lepp rek ci olof bi di remercier ñi nga xamni ñom ñi fi tayu remercier leen ñi ñep wax deug yalla contane nañ suñu xol sedd na ci bir loolu nak ñu tepp ko ci français pour remercier wala partenaire yi nga xamni ñom ñi jappalé pour ñu refinancer li nga xamni mom mo fi nekk maximum d'applaudissements s'il vous plaît.